أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. kenn du ko defaale kenn loolu mooy yii di xew. da nga gis itam wàcc dem salon d'honneur ñu héberger la andi la ndox andi la boisson andi la tuut mën a xam mooy li nit ñi di wax ku faatu ñun la ma nga àjjana kenn demagu fa faaw nga jaar ci barab yii door a dem. suñ borom ñuy doxale mooy ci ak maanoom ñiy góorgóorlu nag bokkut ak ñi góorgóorlu. innal abraara la fi naim ñooñu lu barsàq yàgg-yàgg tëraay bi mën nañ ko bañ a yëg waaye innal fujjaara la fi jahim ñooñu lu tëraay ba gàtt-gàtt dana metti ci ñoom ndax dañoo féeteerlu. abraar nag amul aw sant, fujjaar itam amutu sant, jëf la rek. ku jëf lu tax nga bokk ci abraar yi bokk ca, ku jëf lu tax nga bokk ca fujjaar yi itam nga bokk ca. kaso moom biñ koy tabax tudduñu kenn waaye ku dëng sa wàll nga ca. kaso boo fi dégg ci réew mi rek bañ koy tabax yor ñu lis naan ñi tax ñu di ko tabax waaye ku dëng rek sa wàll nga ca. moo tax nit ñi war a bàyyi xel bu baax a baax. moo tax ñu ne bu bis penc di am bu su borom di dekkal nit ñi da nga gis ñoo xam ne la ñuy jëkk kaas mooy ku yàq seeni nelaw. kon ñooñu seeni nelaw neex na ndax nelaw diggante bu gàtt lay doon. am na ñoo xam ne bu ñu leen laajoon lañ tëdd ëpp na ay junni at ak nangam waaye bu ñu leen fëggoon laaj leen dañaan ndax matagul na ab bis wala genn yoor lañ fi tëddagul wala ak ngoon rek laa fi amagoon ndax gàttaay ba mooy neexaayu nelaw ya. loolu tam mëneen na am mëneen misaal mu gën a jege léeg-léeg yaa ngi nit da ngeen di tëdd ci kaw lal di nelaw ba bët set yow nga naan guddi gi daa gàtt ndax wëlbatiku sax defuma ko bët set. gis keneen koo xam ne danaa la li ma fanaane biig bu ma ko naree fanaane waat tey jaral na ma toog di xoole ndax nelaw yu naqari. yooyu yëpp secret suñ borom la. suñ jógee foofee nag diggante boobu yi nga xam nit ñi ci bar sàq lañ ne dekki dana am muy suñ borom dekkal ñi deewoon ñépp ñu jóg seeni bàmmeel jóg taxaw yawma yakunu naasu kal farasil mabsuus. nit ñi dama yaakaar ni ñàkk a jàng ngi moo nu yóbbee li nu dal waaye am na yoo xamante ni bu nu jëkke woon am njàng te jiital ci tawxiid ni nuy doxe dun ni doxe mooy nit ñi danañ dekki pallet ci biir bàmmeel yi mel na gàncax guy sax mel ni bu tawee taw bu jëkk gunóor yooyu di pallet ci biir suuf nga xam doo xam fu ñu jóge jekki-jekki rek di génn di naaw. nit ñi noonu yi lañuy génne ci biir bàmmeel yi xar nit ñi di génn bu boobaa dana bari ba àdduna xewee ba léegi te li ci ëpp ngi ci biir suuf te li ci kaw dana leen fekki ñu door a génn door a am. loola mat naa bàyyi xel. ñu dox wuti penc ma boo dégg ñu naan la bis penc war ngaa laaj sam xel loo doon gàttum xel war ngaa laaj sa xel penc ma mooy lan. barab la bu yaatu boo xam ne amul garab amul aw tund aw xur nekku fa dafa tàlli ñareet jant bi suñ borom da koy wàcce ba kiiraay li doxoon suñ digg ak moom day wàññeeku day dañ. penc moom lañ jëm sa penc ma bu fa nit di dem bu fa doomu aadama di dem bu dekkee buy dem du dem moom dong de saa'iqun wa sahiid malaakaay jiitu malaaka topp ci nit ne ci diggante ba mu ngi mel ni nag woo jënd daral rek mu ñëw ak buum ca bopp ba pël jiitu pël topp ci gannaaw nag yu ne ci digg ba. kon yawma izin laa mafarra suñ borom leen keroog bis ba pexe amul menn pexe rek foofa la doomu aadama di tiite ba ni yaa laytanii kuntu turaaban aka neexoon suñ borom def ma suuf rek jëri ma dem ndax li muy gis moom dara enrasi wu ko ci te xamagul fan la jëm ak moom. taxawaay ba day yàgg lool taxaw rek boo xam ne xamaguñ lu yàlla nar. alxuraan di ko misaal fii yawmin kaana miqdaaruhu 50 alf sana nee na taxawaay bu yàgg boo xam ne buñ ko doon xayma ci at dana mat juróom fukki junni at yoo xam ne da ngay taxaw ba am ci ñu àgg ci ñaan suñu borom mu yóbbu leen sawara ndax ñu noppalu ndax jàpp nañu dem sawara moo gën a neex taxawaay bi moo gën a noppale. bu boobaa tar na ndax taxawaay bu metti
te loolu dafay am dañ ca àggagul nag newut ci suñ gannaaw de du lu weesu de ci suñ kanam la ne moo tax man saafal yow min wa man saafal yàqu fa waaye mi ngi ci suñ kanam te suñ borom nee na la tarawunna al jahima suma la tarawunnaha aynal yaqin suma la tusaluna yawma izin anin naim da ngeen dem ba gis sawara ak seeni bët mu taxaw na la di diiru malaaka yi di ko téye muy xëccu jëm ci nit ñi malaaka yi di ko téye di ko poñe ñu defal koy ceen ak lam ñu téye ko muy diiru jëm si ci nit ñi bu boobaa ci la nit di tiitaange joo xamante ni doomu aadama musta tiitaange ju toll noonu foofa nag kenn talu fa kenn boo demee ci sëñ bi ma ngi koy nettali yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum nafsi mboolem yonent yi koo ci daw ak ko naan may ma sama jàmm sama bopp laa tal tey taluma leen foofa ñetti ker doo nga fa am keruk sarax keruk liwaa'ul hamd keruk ron aras mooy sees bi suñu borom di toog ron sees ba ker la ngooku moom kenn ku ne xam na ni ab yaafus du fa dem liwaa'ul hamd yonent bi moo fay nekk ak i saxaaba moom yëgut luy xew keruk sarax mooy képp koo xam ne daa nga sarxe te yàlla tax waxuma nag sarax boo xam ne dañ laa xoolal ne la wutal ñetti sondeel wala toggal juróom-ñaari ndabi laax wala rayalub gàtt booba sarax moom yoonu yàlla nekku ci waaye sarax boo xam ne maa toog sama coobare yor sama kenn keesu miskit séddale ko ay gone te yàlla dong tax loola mën naa doon parisol boo xamante ni mën na laa tiim ba tàngoor wa ñuy wax doo ko yëg te tàngoor doomu aadama dana àgg ci ñaq ba ñaq boppam yi di wal di dugg ci gémmiñam te suñ borom du am soxla ci kenn ndax foofu kenn ñemewu ko jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk ca ron liwaa'ul hamd wax ko ni ko kaay wax ci sa borom mu àttu jaam ñi bu boobaa lam xamoon ca lay dellu mooy bu jógee day bëgg a julli suñ borom ni ko tey julli amul waxal rek loo bëgg mu ni ko yërëmal bindeef yi booba nag la ñuy door a tàmbali lijjanti ndax foofu ci jataay ba jotum téere dana fa am foofu la ñuy séddalee téere yi kenn ku ci nekk am nga dossier boo xam ne spécial la yow képp la say jëf doo nga ci nekk te danañ la ko jox kafa bi nafsikal yawma hasiba ñun la liiral sa document bi tey man ngaa évaluer sa bopp document bi boo ko liiree da nga xam yow luy sa taxawaay ndax say jëf doo nga ci nekk yi baax ak yi bon téere ba danañ ko jote ci ndijoor dañ ko jote ci wetu càmmoñ dañ la ko joxe ci gannaaw buñ la ko joxee ci wetu ndijoor alhamdulillahi rabbil alamin moom la ñëpp bëgg suñ la ko joxee ci wetu càmmoñ da nga ni wuy sama ndey waa subooraa da nga ko wax man alkuna buñ la ko joxee ci gannaaw baaxut képp koo gis ñu poñe ko ci gannaaw naa ko doxal moom jëru nga koy laaj fu mu jëm xamu ko te yooyu dana fa am duñ ca yam dong peese jëf dana am suñ borom am nay balance te dafa maanu li nga indi danañ ko peese du caageen da nga koy liir rek ni xéem ak moom dañ koy peese ba xam nu mu toll peese li baax peese li bon ba xam bu ci wat danga fay borit ndax yaa ngi fi woon fii ci àdduna di lekkee fi jàmbur te tegoo ko fenn yaa ngi fii ci àdduna yor saw làmmiñ yu mel ni bukki ku la romb nga teg ko baat bu ñaaw yaa ngi fii ci àdduna di ñaw di jëw di rambaaj di fen di tappale te buñ la waxee nga ni garaawut danga ak gut fa muy garaawee waaye boo fa àggee des na ko lijjanti moo tax da nga gis koo xamante ëllëg yamal xiyam dana ñëw ak ki jëfam buñ ko jóoree muy laal asamaan si waaye da koy fayee bor bañ lay jal ba te loolu yomb naa xam léeg-léeg fii nga gis commerçant boo xam dañ naa daa fayit mooy banque yaa fay wala mu amoon wala borom bor yaa ko wër kenn ku ne jël la mu amoon mu jeexal loolu ëllëg yamal xiyam dana am fay da nga gis koo xam ne day fay ba jeexal du tee borom bor ya taxawoo ko yàlla ni leen kii moom yoratul lu mu leen jox ñu ne ko am kay nun am nan dara ñu ko lu ngeen am mu ni lu bon ñu jël seen lu bon jox la te fekk ku bari woon lu baax la waaye daa sàmmul woon boppam daa téyewul woon boppam sàmmuwul loolu taxoon mag ñi tëj seen gémmiñ demal njaaree ma wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati keroog la Seex Bàmba naa njaareem ko man bu fi des borom ngërëm la na ngeen dem te